probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bii bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. Papa. Ana nga? Apa ini? Ayo lah, da nga tëddoon nii encore. Nag masya Allah. Kon nga doon nelaw nii. Dama doon nalawuma sax maa ngi woon toog di dallu rek. Papa. Sa yére julli yaa ngi nii pare. waaye laa demoon jëli. waaye teguma la ko waaye mon fils. Duma xaar nga teg ma ko kat. Comme yàlla yow kañ nga waxoon ngay demati sax du suba. moom kay lu mu 7 heures bëgg naa quitté. Déet 7 heures nag teel na papa. Medina soriwul. waaye soriwul waaye jarut a fajaru. xam nga rek comme que dem la rek naa dem. yére yaa ngi nii. léegi bu subaa su ma xëyee avant ngaa dem. waaw ma dem jëlali la yi ma la commandé loon ginaar yeeg ndugg bi. ak sa boisson yeeg yëpp bu ko defee borom oto bi jël si la yóbbu la. du noonu. noonu la kay kay moo ma gën a loolu waaye boo ñibbee woon na nga bëgg a ñibbee xam nga ni du ma neex. laahi. ñàkk a xam rek. wallaay bonul leen de te sawit bonul. wallaay bonul. sama doom ji fa taw la ma benn yoon. sama doom ji faale nga ma safoo nga ma. yërëm nga ma hiir nga ma fa taw la ma benn yoon. waaye kenn du yoro saw sa jëkkër. waaw. teral na buur. waaw teral baa doola. yoro yaa yewen gore. la dëggan faal biram jigéen koddu bii ga njaay la ni woowe sama maam. papa noppil damay dolli Saara Njaay wu yara saw. damay dolli de. ay waay bu ma nee yara saw wooy. yoroo di pël ay satan nandi tala. ratal ci meew mi may ma ci hamburger bi. doy na. calkalal la yeew. yara saw baax nga yeew nga yewen nga gore nga taaru nga yaa lewet. cawari baat baa ngi fi ba léegi nag. Hule ñaani léemu naa la demal. papa. yoo jëfari ma waaw. Hule ñaani yoo sama xol bee seeti doom. yoo jëfali ma. papa doy na su ma la xëyee ngeen pàtte si ngeen di jàkkol la ñuy wooye ma am jàkkol du dégg saar. dimbali ngeen ma. yërëm ngeen ma yiw ngeen ma baadoo la xajul ci ñun daf saytaane daq naa ko doom leemu naa la yoro saw jaajëf yoro saw jërëjëf wooy nooni daw leen saytaane génnal yoro yaa baax nit ñu mënuñu laa xam yiw nga baax nga yaru nga maandu nga taxel mu dal sell na jafaari ma wajo kulle samba naa di jooy nee na ko jirim loo di jooy mu naan ko baayoo amul baay amoon ndey waaye am naa ndey ak baay kontaan naa
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a fee. dinaa leen namm nag. weer yàggul. weer yàggul. yow génnal sa xarit da ngay dem. waaw mi ngi dem de. dina bënn bët yi jooy nag. aka gaaw a jooy. ñëwal argaay. aka gaaw a jooy nag. tukkulóor la waaye dafa yàgg ci olof yi. waaw fi ne déggatul dara xaaral ma ne ko argaay fàttali ko démb argaay. yow taxaw nga koy. maa ngi nii. maa ngi nii. waa Mbaye doo toog rek nga jullee ak ñun. yoo fi ne nii kay doy na chèque. toogal ñu julli waaye yow tam nag toogal ñu julli nag yow tam nag. teraanga gépp mat na. ginaar yi ñëw na. ana ginaar anay ginaar yi yow. mi ngi fee dafa diis. ñetti jasneer la ma jox. ñetti morsa. te lépp jasneer la. yaa ko moom. nga tagal ma ci mbaseeris. yaa ko moom ku baax nga ko gore jox nga ko 100000 bi ma jox na ma 100000 lépp jox naa ko. 150 000 sax la ma jox. waaw fukki junni maa ko ci teg. moo ko ci teg 100 000 la jox. bon di leen compte di leen ñaanal. di leen xamal ne àdduna nii la. dëgg la bonne continuation de mission. bu seytaane dox seen diggante. yàlla baax bu seytaane dox seen diggante. léegi nag ñaanal. defal ñaan rek yaay mag nag. déedéet ñaanal. moom nag problème xul wallaahu la am. ama buñ ne waxee Faatiha fan la ki naase. ñu tàmbali loxo yi rek ñu kii ak yooyu. bisimilah yàlla may ñu fekkee ko ati bi déwén. amiin yàlla may ñu bu ñu bonoon ñu baax. amiin yàlla may ñu bu ñu ñàkkoon ñu am. amiin ku ci am benn tamit yàlla may la ñaar. amiin ku ci am benn yàlla may la ñaar. amiin ku amul yàlla may la. ma toftal ci. ku doglewul yàlla may la nga dogle. ku ngembu galaas yàlla may la nga mbel ngembu mu formé. ku amul xaalis yàlla may la nga am xaalis. foo bugg bàyyi tu lii laa fi Quraysin lii laa fihim raxasa sitaa'i wa sayfi falyaxbud rabba haazal bayt allazi at'amahu min juu'in wa aamanahu min xawfi Serigne Touba Alaaji Malick Boukounta Ndiassane Limaamu Laay Coyof jërëjëf. kan du joxe loxo ndax loolu da baaxul. càmmoñ bi. kontaan naa ci yow. gisee waay. nuyul ma waa ji yow. Samba yàlla def album. moo la waroon gunge nag moo la jëli woon de. moo la waroon a gunge de. xaaral ma may ko téeméer. déedéet déedéet baax na ana cin bi wala cin foog ma diri cin moom foog ma diri cin xaaral ba mu génn ma diri cin yàlla musal ma si mu bañ a ñëwaat. waaw kay Mbaay. Ari. dem na jël na oto. aywa dem na sama papa dem na ndeysaan. alhamdulilah. di nga weet nag. waaw loolu moom xam naa. di nga weetal de. wóoroo. ndax yéen ñaar comme xajal muus. embouteillage bi mu doon indi ci kër gi. xam nga loolu la nag. waaye xumbal na kër gi nag. kumbal na kër bi tuux na kër bi yëpp. waaw. waaye yow da nga kaa mayul dara yow. lu ma koy may yow doo musa bàyyi. déedéet nag xam nga man moom aw ma moom problème waaye moom jikkoom nag neexul am kii siddi. mais nga muñal ko tooñ nag day tooñ de. waaye yow it kenn du yow. mag buy tooñ la de. waaye nag saw damaa kontaan. déwén moom bàyyil man ma woori ji si moom mu bañ a ñëw. yéyee déwén bu waree ñëw. dama koy wax damay ñëw woor si yow su ko defee mu haytaade. mu toog mu toog. waaye nag kontaan naa. xam nga lu metti yàggul. digga la. te waxoon naa la lu waaye mun ci àdduna mu jeex. nguuru yàlla rek a dul jeex. c'est sûr. kontaan naa ndax weer bi yëpp woor nañ ko ba mu egsi fii wax dëgg yàlla maa ngi lay sant di la gërëm ndax lépp luñ ko waroon a defal nañ ko ko yi ay yéreem pare na. nduggal nañ ko ba mu baax may nga ko xaalis defaral nañ ko lépp. léegi nag mi ngi nii lii laa la doon wax tey bu yeggee ca Medina. duñu am dara luñ lay meree. ndax dinañ xam ne moom mii kat weeru koor bi woor na ko ci jàmm ak salaam.
waaye yow nag sa ñaari jasneer yi ñëwal naa la ko rafet na pare na su ma paree léegi naa ko jëli ndax julli bi dama bëgg nga sañse ba rafet ndax comme sa caaya ji moom weeru koor gi yëpp wax naa bay bëgg a dee nga ne doo ko changé Touba ji benn melaw durant weer Yacine que lan laay wut nopp nga ma waaw bu ma la nobee nag waa léegi li tax nga nopp ma nekkul caaya nekkul yére waaw kol bi la waaw waa léegi lan lay yére li importance bi waaye forom dañ naan jëkkëru diw bi xool ko benn melaw waaye nobbante nañu c'est l'amour qui s'est existé ah beneen bi si des mooy mbokka boo takkee jabar ci mbokka bokka nga si buñ la si takkee bokka nga si buñ la si tuddee doom bokka nga ci du dégg lay dëgg wér penga wax ñaareel bi aussi mbabba fetti biyum kono a ñaani dum waaw loolu mbaam moom dëgg la wékkana doomam waaye bañu ko du dégg ñaareel bi aussi mënuloo bugg ginaar nga ni da ngay bañ nen bi alay sago foo jaar di nga ci def omelette waaw mënuma bugg ginaar bañ nen bi laay wax nga dëgg foo jaar ma def ci omelette parce que man maa la bugg kon say nen dama leen di bugg waaw loolu nga ma mën na te mbaay dafa bokk ci sa nen waaw leer na yow it gërëm naa la sant naa la ndax pile bi yëpp musuloo si sage kanam ñaareel bi baal ma ak baal naa la ñu yàlla boole baal amiin ñu maa lay teewee ko baalu si at yu bari déwén bi tamit balaa déwén tamit nga umb déet il faut nga ëmb waaye fu ma ëmb jëm nag papa nag fu umbul jëm magu maam yàlla jëmu bu day ni man yàlla jëmu demuloo si ménopause yaa ngi si yoon ménopause balaa ngaa dem si ménopause ñu dóor beneen loolu kay balaa koor bi ñëw déwén su ko defee Samba am rakk yow tamit nag loolu rek nga bëgg loolu rek waaw na sa xel dal kon bu ñu waree ñu commencé dañu war a jàmm yow dañuy liggéey de doo changé ama naa la nag bu fekkoon muñ ne ginnaaw suba ku ne mën nga commencé ma yow looy commencé yow li nga doyee waa